BYN Boiserie yaay Nafi. Kuron la defay ngooñ gi BYN Boiserie yaay Nafi indi na leen li ngeen doon laajte ay chambre à coucher ay lal yu dëgër te baax ay armoire ay coiffeuse ak ay fauteuil yu mucc ay ma ne daw si leen gaaw mi ngi fii Yëmbal benn braak tali bu xonk en face pharmacie Mohamed wala benn braak à côté pharmacie Dabakh Mali. Téléphone 77 680 60 99 wala 76 680 60 99 daw si leen gaaw des seen commande ak Boiserie yaay Nafi rek sa julli dina neex foofa toj. Ramadan artisu Bamba dik na yow da ngay no bu yeb do tuga bal bi yow Maaleykum salaam. Gannaaw ça va. Oui ça va bien. yaa ngi si jàmm. Oui sant yàlla bu baax. man de kuy jaay fii lal laa doon wër lal laa bëgg pour Korité bi. lal. waaw. ay lal la nga bëgg. waaw. yow de naa la ko expliquer tey ba nga kontaan. yow sax waaw ñu ñëw toog toog kay toog. dañu maa yaa xam te mën nga maa wan foofu rek. waaw ñu ñëw toog rek toog. waaw foo dëkk yow. man côté Kër Massar. Kër Massar. nga jógee Kër Massar ba benn baraan ndax lal kase. waaw. ci ma teetal fii xaw ma tur bi laa xaw a fàtte. man de benn waay laa si xam. waaw. ñu koy woowee Boiserie yaay Nafi. waaw kay moom la. ay waay Boiserie xëcc na gaa yi. macha allah. muy jaay baax. moo taxit de ça se voit quoi. waaw. mais yow am nga kóol. am naa kóol waa. est-ce que doom jox sa numéro. est-ce que doo ma wan foofu dañ maa yàqam te moo. waaw moo tax nag instant yii nag nga war maa jox sa numéro pour après ñu gën a waxtaan si WhatsApp bi. ok. am waxal. baax na. naka mu nag. ça va. naka koor gi. maa ngi nii rek. tur bi. Fatima. Fatima. waaw. ok. après naa la woo incha allah. ok d'accord mën nga maa wan foofu. mais dañ maa yàqal. mais à part loolu. te xam nga man fonctionnaire la. waaw. chaque jour maa ngi si bureau yeeg yooyu noonu. d'ailleurs si benn entreprise laa nekk bu ñuy woowee Dignité Family TV. ci bureau nga nekk. si chaque jour wala chaque année ay téléphones yu baax la ñuy génne ay iPhone 842 yoo xamante ne ñun kese ko am si Sénégal bi. yow bureau nga nekk nii. exeegul sa Amérique ñun kese ko am. ñun kese ko keneen waaw si gis nga nii quoi soo xoolee ñun ay secteur la ñuy xëy. xam nga dañuy dem bureau dugg si salle bi sangu ba set. xam nga soog a génnaat quoi sol ton yeeg toog. d'accord loolu fa demee quoi. gannaaw yow loo bokk ak Pétin. Pétin non moom nag moom maamaatam ak man sama maamaatam papaam ñoo bokk ndey ak baay. ça se voit kay yow non kay. si ni ngay pétéwee nii. am seedu quoi. ku la xoo xam ne yéen ñaara bokk yaa ak Pétin. ok léegi xama tegtal Boiserie. waaw. gis nga yoonu tali bi. yoonu tali bi yoonu tali bi fii. waaw. yoonu tali bi. waaw. bul ko mos a wàcc. heure boo continuer rek am na benn pharmacie booy njëkk a jot. waaw. pharmacie boobu noonu en face ñoo jàkkaarloo. foo laajte Boiserie ñu wax la ko. Boiserie waaw. waaw d'accord merci. ok waaw. maa ngi dem. ok yaa ngi dem. waaw mais nga wàññi Pétin léegi. naa la woo de. waaw incha allah. oui man it mën naa fente ak koor gii. Fatima soxna si. da nga baal ma tuuti waay. oui. nga baal ma tuuti waay. mais yow yaakaar naa si concert Wally bi Gambie xamee naa la de. concert Wally. waaw. yow su ma mënoon retiré numéro bu ma la jox dinaa ko def. déet ëpp naa def dama baal ma de. artisu Bamba dik na yow da ngay no
kuroon laajte fay ngooñ gi BYN boiserie yaay Nafi indi na leen li ngeen doon laajte ay chambre à coucher ay lal yu dëgër te baax ay armoire ay coiffeuse ak ay fauteuil yu mucc ay ma ne daw si leen gaaw mi ngi fii Yëmbal benn baraak tali bu xonk en face pharmacie Mouhamed wala benn baraak à côté pharmacie Dabakh Mali. Téléphone 77 680 60 99 wala 76 680 60 99 daw si leen gaaw des seen commande ak boiserie yaay Nafi rek sa julli dina neex foofa toj. Don laajte faale artiste Bamba yegsi na waaw